pas fal, il faut me dire, il faut que je me dise pas fal. Parce que je suis comme pas fal, si je suis rec, je suis fanatique. Il faut que je me dise pas fal. Il faut me dire pas fal. Il faut que je me dise pas fal. Je suis comme un arta. Je suis comme un pas fal, comme un arta. So, waouh, dîner nyau teh, papa fal dîner nyau. Mana wadah lo papa fal dîner nyau. So lehar, angka warse sira papa fal dîner nyau lek, insyaallah. Wala, kau len, jonde. Acha dal mom mune papa fal tank ñewul tay ci kër gi du fi fanal ni wala ra doon le papa fal depuis 3 jours ba légui ñewul fi defere xawma ba est ce que déwul xawma lan yo ana la chance ci mo ko waxon man dama balé yo gën na la gis légui dal xalé lo saga mu reer gi ma xawma dem ko yobbu ministre fu mu tok ma bay bopam na li dem ñu dem ñu war ko rek papa fal ma jano est ce que yo mo en tout cas papa fal papa fal man na xawma fa la dug muy fess ki est ce que ko ci yobone jampour mo rek ci jampour mo bon dem ko yobou miniser na liggey depuis bu mu deye ba legui ñewul comprendre acha neena mu dal papa fal handi so artan mi wal taron duma fanan fofu tay tay rek sa jabal mi te so yi papa dem fanan tay tay ya ma papa fal amu fa la fercante non yu papa ja ni ki wax rek sa mom sa wuro ma gati alakatu sa lek ba wu xama si muy fo di def ba ko bay ko fofu lo lay def fala ni jar sa papa falo papa fal xamulé fala fréquenté papa fal papa fal lan la ko wax ci coin bi papa to golven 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 papa to golven ñu ngi war papa to golven papa fal ñu ngi war papa to golven kopp ku gis papa to golven kopp ku gis papa to golven papa to golven nekul fofu ha yow gis na papi to golfen yow gis sa suñ dom bi papi golfen ki dafa xam papi to golfen papi to golfen ki xamé wo nga xess li daf ci kin bi ñu ñew ba ser deg na la baax mais man gis nga ki xamé wo yow tal xamé nga ki ki aw mako man bu sa carte bobu nga don duggal carte ba non père carte lan carte kerti bok wow yow la yow gis na papi to golfen papi to golfen ma nek di nga genn yow yow xartam nga gennal fi gennal bay ko bay papi to yow ba har ba ma gis papi to golfen ya papi to golfen na ndo gis ko no papi to gis ma ko ah ki fu mu nek xam na papa la kat mbam xuk bol fa la tek ja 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 fa la bay le bay ja fa la ja fa la ja fa la ja fa la ñu dem falé ñu dem sa ñu dem né ñu dem fa ñu dem falé ko côté bi dem falé xassa ñal fi xassa ba xuk bi mo ko ci ci ko nek papa fal ba xuk ya gess la papi to golfen papi to golfen sa jël fofu yo papi to est ce que dugul fi papi to golfen fi so indi nak fi kara papi to golfen indi nak fi hasan gess la papi to golfen na la def gis la papi to golfen gis la ko ya wala ko man na sa kanam bu mel na fuk jorom do waxala ko dem papi to golfen na nga def eh son ma am murtuma la ñu dem ba fele yo ni lay mel ko entraînement no dikki ñu dem ba ci kanam fele dama ñibi hein dara ñibi man dama son na sax papito ba xam nak ni tempi wala ni tal de ñu di wax ci jabat papito muy kenn ñu nga za ñu wax na kala punte mu set punte na ci ci dama son na kat oh punte na ci ci nak acha xana xana man deggal na man deggal na ñu fa kay waxtan ak mom rek acha dal wi comme and papito golven so artain duma fanal ci kër bi dafa boy halatan halatan
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Man, yow yabo ma acca mama yow.
té xol gis nga yow gis nga yow fi gis nga xam nga fi sama kër du sa kër bu showdé du kër sama kër wana gëss sama papa li ma tabaxal ci kaw ba ci souf palé sa kër gi wala buma sonal fayam nak ndog mo fi sama jox xal ma jox ma sama ko jox ma dem fayam nak dama wor ba ngon jot dama ne fi di wax di yow ngay melni kon da nga wor ni nga wor xol li nga sol nga nan da nga wor yow nafik nga eh bu ko lijeenti yow setan nga yow taskat nga yo warnam sax ma ak so kero yaanu boole ndax ma ñew fo nga naan 6000 sa dalli euh fi dañ ko fober gis nga ndog mo la indi buma xass buma xass kon student buma xass kon so mo ma dem duma xass yo sa intérêt motax ma ñew fi bari intérêt nga ma amal ma defal ndog yo ya koy lek di ma lek ko dama lay defal kess ma ko ma def aw mo ap fuci ya yeele xol ya le ku yeey ya yeey ba ñaanal yeey wax ku yeey ay da nga fay so sax sum ko doore du defal ngay fay والقلب سما نحو السماء.